salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen biir Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi nu ñëw ci xadiisu ñaar fukkeel daa tàmbalee wax an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu xaala wax na qadima dikkoon na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi sabin ci ak njofel fayda amul lu may rek imraatun ak jigéen mina sabi gu bokk ci njofel ga njofel nag mooy kuñ jàpp ci xare te san dana dox id wajadat amul lu may mu fekk sabiyan ak gone fi sabi ci njofel ga axadatu jël na ko fa alsaqatu te mu taqal ko batniha ci biiram ba fa ardaxatu te mu nàmpal ko fa qaala te wax rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ataraw na ndax da ngeen njortu haadihi mara ji la jigéen taarixatan mu aji sànni wala diha doomam ji fi naara ci sawara qul naan wax ko laa déet wallahi gin naa ci yàlla fa qaala mu ne lallaahu yàlla arhamu moo gën a yërëm bi ibaadi yi ci jaamam ñi min haadi ci kile bi wala diha ci doomam ji muttafaqun alayhi. Umar ibn al-Khattab moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mas a indil ñu ñuy jàpp ca xare ba am jigéen goo xam ne ci ñooñu la bokk ñu ñuy jàpp ñu gis ko rek muy baagante di wër noonu muy doxee di baagante rek ba yem ci ab xale daal koy jël taf ko ca biiram daal koy nàmpal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj saxaaba yi ne leen ndax jot ngeen ne jigéen ji ni mu bëggi doomam ji ak ni mu jëflanteeg moom nii xalaat na koo jël rek sànni ko ci sawara amoon na ñu ne ko déedéet wallaay loolu moom mënta am mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne yàlla nag ni mu yërëme ay jaamam moo raw ni jigéen ji yërëme xale bii bëgg a xamle rek yàlla yërmandeem na mu yaatoo ci ñi ko gëm ak it na mu mënee jéggale. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñëw ci xadiisu ñaar fukkeel ak benn daa tàmbalee waxaan abi hurayra radiyallahu anhu qaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne lamma xalaqa ba sàkkee allahu yàlla alxalqa mbindeef ya kataba bind na fii kitaabin ci ab téere foofu moom indahu nekk na fa moom fawqal arsh ka wax ras inna rahmati naka sama yërmaane taxlibu dana not xadabi sama mer fi riwaayatin nekk na ci beneen riwaaya xalabat not na xadabi sama mer fi riwaayatin sabaqat jiitu na xadabi sama mer xadis bi muttafaqun alayhi la xadis bu gàtt la waaye Abu Hurayra kon yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne yàlla ba mu sàkkee mbindeef yi daa bind ci ab téere boo xam ne ma nga foofee ca moom ca kaw xarash moom téere ba ne lii la ca bind sama yërmaande ëpp na sama mer not na ko. beneen riwaaya bi moom ñoo bokk am maxnaa bee daa tëggoo mu daari di taxlibu bi tëggoo maarin di xalabat waaye ñoo bokk maxnaa rek la bëgg wax mooy sama yërmaande daal ëpp na sama mer. ñetteel riwaaya ba nag ne jiitu na sama mer sama yërmaande jiitu na sama mer. lam tegtal rek mooy yërmaande yàlla bañ a toppante kenn bañ a fayantoo mu ëpp doole muy fayantoo ci kenn. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen biir Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.